أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ni nu ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonente yi tey jii nu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam waaye nu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayyiduna ibrahim alayhi salaatu wassalaam ñu def benn laltaay bu gàtt rekk laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa ñan ñooy yonente yi ñi ñuy tuddee ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk loolu li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent weddi seen am ñu mënta nekk moo tax war nañ ci joxe wàllu lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu waaye it ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo waaye ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di jouer muy lan mooy fonction bi mu war a liggéey danañ ci tudd it limub yonente yi wax it war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñun yonente yi tudd ci it mucc gi leen yàlla musal andi ci tomb boo xam ni it dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi danañ ci andi it seeni mu'jizaat loolu andi it xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alxuraan mooy xikma yi ci nekk njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali leeral ci it alxuraan ngir mi mu jaar ci nettali xisa yonente yi doog a dugg nag ci sayyiduna ibrahim mi abul ambiyaa alayhim salaatu wassalaam kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi yan leen ab wooteem ñu war koo jottuli nit ñi jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payub yàlla gu ñu war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna duñu am it tiitaange ëllëg am ñoo xam ne koy firee ni duñ jàq
ci dara ci lu agseegul du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit waaye du ñu jàq it ci lu leen raw ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo sunu borom la nekk te lu mu def rek ci xikma la ko teg walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuqun ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore googu yi loolu kon mooy aayab alxuraan bi wax ni yónni wunu yonante yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yoon ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg yonante yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaaraka wa taala di jaar ci seeni xel ak li ñuy tudde alxawaasul xamsa ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ak làmbu daj am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas ak mos am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax képp ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet bi kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa muy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmb daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banante ko ak xet lay doon waaye xam-xam yi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam ne dañu koy tàbbale ci seen xel yii saa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct yii saa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama yii saa xam-xam bi dana leen dikkee ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la ku dul ab yonent doo ko xam sama jaar-jaar yéen leen di jaar ku ñu waaye yoon woowu suñ borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge moom la ñuy tuddee ak wahyu yoonu xam-xam boobu yi leen suñ borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel façon xamin woo wi bokkut ak wi doomu aadama yi xamam moom la ñuy tuddee ak wax yi dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul borom xam-xam dañuy wax ni an nubuwa mën naa yem rek ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yem ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko kooku la ñuy tuddee nabiyu Isaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàlle ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yuñ mel suñ boroom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñuy tuddee ar risala samay message ak yonent boroom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caageen nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi door a doon mursal waaye ki nga xam ne dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku la ñuy tudd nabi yi moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ni nabi yu bu ne rasul la waaye am na ñeneen nag ñoo xam ne dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ñi ko jiitu woon ak jot li ko nit ñi mu mel ni dañuy ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoonu téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jot te nit ñi nga xam ne dafay mel ni day taxawaayu
boroom xam-xam yi di jot li dina yonente bi ak sëriñ si. am na ñu ni kooku mooy nabi mooy koo xam ni dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya ko jiitiwu ak jot la ko ñu bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees moo di sharia bu bees. am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonente yi ambiyaaw yi ak rasul yi benn maxnaa lañu amee nabiyu mooy rasul rasul mooy nabi lii dafa jóge ci ar risaala lay jóge ci an naba'u te an naba'u mooy alxabar kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko borom xam-xam yi wax. yonente yi ak seenu mën a nekk falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel ay matérialisme lañ matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa woo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni dañoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen ñoo falaasifa yépp yam ay xalaatkat képp la waaye loolu wër sa jaaxal kenn ndax kay nattable amuk yàlla war naa mën a nattable amuk yonent war naa mën a weddi ak yonent waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. bu fekkee nit gëstu na dana gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon lu mel ni diine yahud ak diine nasraan ak diine islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm dëppoo ci tawhid dëppoo ci luñ fas muy amu sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan kon yonente yi ñett yooyu ñoo ci dëppoo ñoo dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la mis la boo xam ne suñu borom dina ci dajale ña jëkkoon ak mujj yëpp nga àtte leen ci loolu yonente yëpp dëppoo ñu ci loolu dëppoo boobu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ xamante wuñ complot wuñ ko war naa mën a may borom xel mu rafet ci nit lii ci suñu borom la bàyyi ko waaye bu dee ci tegtalu xel rek nubuwa doonul lu sori xel ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndundafi mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xam te mooy li ñuy tuddee al ilhaamul xayawaanaat boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seenu dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy bóof seeni nen am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj kawe na ak sedd ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore ñu ko gëstu ba gis microphore
bu nenee rek day daal di faatu ci day daal di dee ci saasi bu nenee rek day daal di dee ci saasi nga xam ni du gis doomu mukk waaye gunóor boobu ñuy wax microphore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xayawaanaat ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek am luñ dunde te qualité sax yooyu ñu di ko fa teg mooy moom la doom yi war a dund. waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu yi ñu seen nen yi ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko fi lan moo leen ko xamal te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi kon loolu bu amee xel war naa nangu suñ boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoon di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon yu bokkut ak wii ñu xamoon te miin ko loolu daa war a mën a nekk. lan mooy jagle nubuwa nag nga neelul suñ borom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko nubuwa deesu ko amee ci am xel nubuwa deesu ko faggu nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye nubuwa deesu ko donn nubuwa tànn ko suñu borom mooy seet ku ko neex mu tànn allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annas suñu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent suñu borom bu dal wax ci beneen aaya ne inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imrana ala al alamin suñu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahim ak waa kër imran moo leen tànn ci kaw mu defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seen ñaw seen muuste du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet waaye seen bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wax yu bu jógee ci suñu borom moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi adduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yonente demewul borom dafa wax ni yunazzilul malaikata bi ruuhi min amrihi ala man yashaa'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqu borom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam digal leen ni leen xupp leen nit ñi ci xamal leen ne amul benn yàlla bu dul kon nañu may wattandiku te dama ragal yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leen qul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya te suuratu Yunus yonente bi la yàlla wax ni kon nee leen mënuma koo soppil sama bopp li may wax dañu ñoom wax ni rek laa ñoo tax ak yonent bi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi amul ñenn ñun bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jaamu
moo tax mu ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budu llaha wajtanibu taaxuut mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonant la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewloo waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man haqqat alayhi dalaala dinaa bëgg woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. asalaamaaleykum mbokk mi bu fekkee ne lii ngay déglu neex na la ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ngir feeñal sa mbégte du la wàññi dara te it dinañu dimbali jërëjëf. ana ban fonction la yonente yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tëgg. muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc ni bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax bu dee ab safar. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi ci la tax ak nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira te mooy àtte, indi àtte yi war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. la ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj àtte leen lu waaye defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee ab sawar. ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ni moo war doon seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem. ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. limub yonente yi ñu bari lañu. am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent. ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett. waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal, kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko. ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ne ñi yàlla yónni moo leen gëm te la muy wax lépp dëgg la ak lu xamu leen. ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci. aadama, idris ak nuux ak hóot ak saaleh ak yonent yàlla ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji ak loot ak ismail ak ishaq ak yaqub ak yusuf ak shuaib ak ayub ak dul kifli ak muusa ak haaruna ak daawuda ak suleymaan ak ilyaas ak al yasa ak yunus ak zakariya ak yaxya ak isa alayhimu salaatu wassalaam. kon ñii ñooy ñaar fukki yonent ak juróom yi alquran tudd. am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen, ndax junj gi mooy li mu wax yonent bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen, waaye am na yonent yoo xam ni nettaliwuma la leen. yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel, dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, mooy am na ñu ma gënal ci ñam yi. yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñam yi.
waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet li ko suñu borom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasula am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ilaa samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ilaa madyan axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ak yonente bi yàlla la tey ki mottali nubuwa di am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñ boroom tudd na leen tàmbale ko ci Noox juróom lañu wa minka kaaf gi bameel ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak nuux ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk suñu boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun maanaam da ko suñu boroom wax dafa diggal leen yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci ñun gëm la ñu wàccee woon ci Ibrahima ak Ismaayil ak Isxaaq ak Yaquub ak lasbaab te mooy nañu sëtti yonte doomi Yaquub ya gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yëpp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa borom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ni danañ gëm lii weddi lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñooy ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamuk yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko gën a mat ci nit ñi ci ni suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllu jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax
gën leen rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee ko lépp suñu borom leen ci musal ndax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yépp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba du ñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gëñ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñu dund lëndëm lëndëmi adduna bi ñu nekk di leen leeral yoon yi njub yi kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy leen ñu la wax ci aaya bi ulaayika alladina aataynahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaayika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi suñu borom wax ci alquran ni ci surat Lan'am ni ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu yi ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko wax yonente bi xeet yépp li ñu wax dañu war a roy seenu njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci njabaxtanu di def lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom ne dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu digal wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraat nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zaka wa kaanu lanaa aabidiin def lu baax di taxawal julli di joxe asaka te nun lañu daan ñu jàmm yonent yépp yàlla dàq na ci ñoom wor wax na ne wa maa kaana li nabiyyin an yaxulla wala an yuxalla am nañu jàng an yaxulla mel ni kon wor yi la dàq ci ñoom mooy amul benn yonent boo xam ni dana wor alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonente yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonente yi ci ay naxe kan manam ak wor di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim muy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor tuumaal na fa Lóot ni dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay wax it ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna Kole melam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna
waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yépp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yi. ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp. dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom, mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd, waaye nag njuumte yooyu de du àgg ci wàllu pas-pas, du àgg ci wàllu jikko ju yàqu. ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla, ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla, ñu gën a xam nit ñi réyug yàlla ak màggaayam, moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañlu, waaye du càggee ni bàkkaar bu ñu def la. seenu jéggalu du càggee ni bàkkaar bu ñu def la, waaye dañuy jàpp ni dañoo gàttañlu ci àq suñu. ambiyaa yi ñooy royteef yi mbindeef yi. ba ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla, loolu yi moo waral suñu borom digal ñu roy leen di dox ci seenu doxin, di leen jéem a niiru sunu kam kàttan. yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi. naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu, waaye am na beneen aaya bu mu wax diggal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi. yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yi jëkk ya ne ko ñooñee la yàlla jubal, na nga roy seen jub, ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy. yonente yi am la ñu tudde ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal. yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef, ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmmuñu ko, waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg. moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mu'jizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa. sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la. béréb ba suñ borom waroon a wàcce di fa waxee loolu yi ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni. mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la, ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defal, ku mën na def. mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonente yi nag bokkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yooyu. am na ay mbir yoo xam ne dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi, waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa. loolu ñu ngi koy wooye karaama, comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam, ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon moo koy gis ci jamonoy sedd, moo ko fay ñëwal ci jamono sedd. furwe yoo xam ni jamono sedd la war a ñor, bu jamono cooroon ne moom mu am ko. loolu karaama la bu ko suñu borom defal. naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëkku tàndarama gu fa nekkoon, mu ne ko na nga ko gësam. ba mu ko gësamee ba mu ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca. loolu ba tey lu xar baax la
waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent moo tax loolu karaama lañ koy tudde mooy karaamat la awliyaa yi mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sangam dana am xar baax googu yi sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal wàll mbaa mu di ko defal wàlli yoon du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga koo jàng bu ko defee njabar googu nag di wane lu xar baax loo xam ni dana wuute bi lu ñuy xam waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karaamat la mu'jiza yonente yi mu'jizaati yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa daldi joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir gi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ni dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon muñ jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc te seen biir néeg mu dina ko leeral te gisu ko loolu affaire wax xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature mooy safara li ñu ci xamoon mooy kooku daal mu lakk la suñ boroom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature loolu ci mu'jizaati yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñ boroom ni mu daan doxe mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax nga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg ngir boobu yahood yi dañ daan weddi ruu mu'jizaam Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ku jaan wan yat ya nga xam ni moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllum njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def li kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon da leen gën a yéem mu'jiza ab yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la yàllaa ko yéen alxuraan mooy mu'jiza ab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonent bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax bi neex ba daan daje ci marché bi ñu waxoon Okaz kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu
waaye yàlla jaarale mu'jisab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alxuraan mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leeral bootul ay tër yu guddi guddi ci lañ koy wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ñu mel képp bu ngeen ko mënee indi leen xul faatu bi suuratin misli te teewut nag xeeti mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu bare bari daan leen reggal ci ñamu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak ségutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët ci nam ko waxee kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaye nag xeeti mu'jizaat yi yonente yi daan def yëpp lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu indi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daaw yi ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahudi mbaa nasraan yi daaw yi ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xisa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boog lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la indi loolu day tegtale ne ak wax wi la bu bàyyi ko ci suñu borom ni mu leen ko waxee moo tax suñu borom wàccee aaye di weddi ña ko doon tuumaal di wax ne asaatirul awwalin nak tatabaha wax ne lii di caaxaan yi way jiitu yàlla way jëkk yàlla rek léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko koy jàngal suba ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne xul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bi ci man kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubu ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xikmam ñaareel bi ci ne ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan xis yàlla di nettali xisa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonante yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkane fekk leen ca ñu mën koo moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonante bi xisa yonante yi jëkkoon ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonante bi xisa yonante yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lu mu tegoon ay yonent ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yu mu tegoon xeeti yonent yi jëkkoon yu mu tegoon xeeti yonent yi jiitoon yonent bi sax moo tax am nañ lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina suñ boroom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak baatin ñoom dañ koy tafsiré ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyefal gi mu leen woyefalal
yan yi sharia yi waaye al baatina xéewal bu nëbb bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi li mu leen teg woyof na te li mu leen di fay ci am yool gis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba juróom-ñaar téeméer masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nett li yonente bi xisa yonente ya ngir jubloo yar xeet wi jubloo yar aw xeetam ndax bu tuddee yonente ya ak seen yoon dana leen ci soññi leen ci jëfi ju mel ni dañ daan jëf bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugal it dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def kon loolu fas na yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw na nga ci góorgóorlu maa nangam bii kat amoon na lii moo leen di fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi moo tax mun laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonente bi xisay yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seeni tur ak dundal seeni jaaxit ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga nekkoon kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte desal fi seeni jeexit ba bis penc loolu ci gaawee ak pay la bokk te yonent yàlla Ibrahima amoon na xeewante ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin mooy nag ma defal làmmiñ dëgg ci mujj yi loolu ñu koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam wax ni moo tax suñu boroom di nekk di xise yonent yi ci alxuraan feeñal nubuwat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax ya fi jiitoon dalal am xelam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonente yi def coono yi leen tegoon teguñ ko te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay ak nag yar nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñu daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñu daan def ak nag bàyyi fi seen tur ñu leen fàtte juróom xikma yooyu la wax ne moo tax suñu doon di nekk ni xissa yi yonente bi ci alxuraan waaye ngir mi alxuraan di jaare nettali xissa yonente yi alxuraan buy nettali xissa yonente yi wala xissa ñeneen ñu dul yonente yi danañ gis ni day indi xissa bi ci matière u taarix ak xew-xewu taarix waaye nag daf koy indi indin woo xam ni indinu adab lay doon te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nettali xissa bi mu dëgëral lool waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'd wa kaana rasuulan nabiyyan la ko ci ñor rek la naan cuqit nettali ko bu fekkee ñu mu jubloo xuppale ci dara day nettali xese bi waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor mu dëgëral loola ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax waaye du càggee ni day nettali xissa
comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomu diw ak diw jaar na bopp sàng jàngi bopp sàng jaar na fii def na lii def na daa déedéet day seet ñu daan jox xet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ab yonente ne jaar na bopp sàng defal nangam fii lañ mujj kon alxuraan noonu lay nettalee waaye bokkut ak nettalikatu taarix bi tàmbalee ci bopp ba rek ba ca mujj loolu moo waral sax lenn ci mustashrixoona yi di indi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewut feneen ndax xissa bi ko indi lépp day indi tuuti rek daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa nettali taarix da koo taxatu jóg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaru ak ngir ñu mën caa jànge booy fee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu la yem te teewul nag am na ci sax benn xisse alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ci bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba mu àgg comme ni mu nekkee ni ñu ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn loolu li muy indi na mu toll la ko ci ñor dikk na ci dana ci fekk dana ci mën a mate yi sax day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na koy jóg xissa bi xam nañ loolu da ngeen gis jamono bu na borom xam ne di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xam daal di yem foofu waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière taarix taxu ko jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak royee ci nit ñu baax ña doon jëf ju baax ba am gërëm leen loolu yi moo ko ñor ca xissa bi kon loolu yi ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo nit ñi mën cee jëlee ay xalam nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xisab yonente bu jeex ma indi ay bind yuñ ci mën a jàng ci déggin yi ci borom xam yi dégg nag ak leneen lu ma ci mën a dolli ci sama déggin bopp te bàyyi nit ñi it nag ñu seet seen déggin bopp ñoom tam dañ ci mën a dolli ay xisa yi loolu ko tax a jóg su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo danaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam mbaa nga bëgg ko yërali sa bopp nga mën caa dem tey jii nag ci njëlbeenu weeru tabaski wii di ci mujj ci atum gàddaay gi 1429 tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009 ñu tànn xissab bàyyu yonente yi di Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp mu yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla moo tax jëfam jooji
misaal muy dox ba faw la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla. Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi. bépp téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw Ibrahim rek yonente boobu ci sëti Ibrahim la bokk, ci ay nitam la bokk, ci ak njabootam la bokk. Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy Ismaayil ak Ishaq. Ismaayil mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy maami arabi xijaas yële, mooy maami arabi xijaas ngir askanu arabi xijaas yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismaayil muy Naabit ak Qaydar. alquran junj na baayug Ibrahima doon baayu arab yi. ñu ngi wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl. kon baay gim doon baayu arab yi aaya boobu mooy junj na ko. Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci Ishaq doomu yonent Yàlla Ibrahim la. moom Saara moo ko jur, soxnaam te ñuy wax Saara. Ishaq moom yi moo jur Yaqub moom lañuy dàkkentale Israil moom yi muy Yaqub moom lañuy askanale mboolem giiri bani Israil. te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko, ñu jeexee ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam. te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettalee, moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey, te gis na ko ba am ci mbégte. sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo, doon na ko yaakaar, te gis na ko tey ba am ci. alquran ba tey junj na baayug Ibrahima lim doon bàyyu yonent yépp, yonent yu bari, yonent yi ñëw gannaaw lim doon seen bàyyi alquran junj na ko, ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min durriyatihi daawuda wa suleymaana wa ayyuba wa yusuf wa muusa wa haaruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyaasa kullun min as-saalihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala al-alamin. tuddaal na ci Loot, te Loot doomi mbokkum Ibrahima la, waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir, doom la ci moom. kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahuud yi ak nasraan yi ak jullit yi. danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yépp it danañu daje ci wenn askan. kon ñoom ñoo bokk benn cosaan, ñoo bokk benn dayoo buñ dox jëm. dayoo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko. alquran suñu borom wax na ci alquran ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. kan mooy Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Arxuur ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux.
askan woowu dëppoo nañu ci diggante ibnu Kathir moom la tudd ca albidaaya wa nihaaya moom la as-Sa'labi yu tudd ci qisasul anbiya ba ñuy tudde al arais ànd ak lu néew ci ak wóoti nag lu ci am ndax kii bind arraxoo boo demee ci ibnu Kathir moom mi ngi bind raaxoo saalix la Sa'labi yu bind nga dem ci ibnu Kathir bind saalix waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. ibnu Kathir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Sa'labi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddewoon mooy taarix waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu boobu la ko tuddee Azar. ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkental la wax xam dañ ko jubloo ayibale li muy tekk mooy moo wajj mooy ku jàng. boroom xam-xam yi wóoti nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo waaye ibnu Kathir li mu wéral ci albidaaya wa nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoone yi te mooy suufus Baabil. Afif Abdul Fattah Tabbara ci mahal ambiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al Kaldaaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. neen jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Mughir. nee na dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexu Dijla ak Furaat ci genn joor jëm ci wetu ndi joor. wax na ni ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag defar laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax xaaraan am ñu wax xarraan ca suufus Kashdaani yóne kon ma nga woon Iraq jóge fa dem xaaraan ca Dimashq muy Saam foofu la bàyyam faatoo. ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoone ya ci réew yi Baytul Maqdis. kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na ko demoon na Égypte Iraq la dëkk fa la juddoo dem na Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misra loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal na ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junne ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu. ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Zul Qarnayni. ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yëlifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj. Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat mooy ay xamtukat
ak i tombkat xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaan ak ñuy xamtu ci wàllu ki ilmu nujum ñu wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñu ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii xale boobu de moo war a soppi dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane ak sa dañu nguur ci loxoy xale boobu lay jaar kon li ñu wax ni mun a jimono yi ak kufaani ñoo ko wax am ñu leen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere yi ambiyaaw yeneen jiitoo as-Suddi yu wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw bu fekk leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisutu genn leer ba jant beeg weer deseetuñu ak leer Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaangeelu tar daal di woo njabarkat yi woo xamtukat yépp laaj leen loolu lu muy tekki ñu ni ko loolu xale bu war a judd la ci sa biir moomeel gi ci at mii xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi ko Namroos daal joxe digal ci ni kon bépp ko xale bu fi judd ci at mi nañ ko rey Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa dal di yónnee ñu wër bépp jigéen ji ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi mu wutal leen bërëb boo xam ne di leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi suñu borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay sunu maam Ibrahima moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb dafa war a mooy day xale moom ci jëm bopp ma xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram loolu ibnu Ishaq mu wax loolu ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namroos ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii Namroos foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi judd ñu rey ko waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji mu dem ci genn dex gu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi dellusi wax boroom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam bàyyam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndégment yi duñ mën a agsi ci moom yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee mel na at képp am na màggoog ku am ñetti at dér bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñii rendi xale yi danañ ko romb jàll ndax jàpp nañ ni mag kii mag la kon loolu mooy liñ wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ca aju Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla ya ñu daan jaamu loolu danañ ko wax ci bunt bi boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ña ak dàggoonte gam na dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp ñu di ko nett di ci bunt bi ñu dugg insha allah. histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Baabil civilisation ba fa tasaaroo muy
pas-pasu jaamu ay xel kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustasix bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabil la dañoo amoon ay yàlla yu bare dëkk bu ne rek na am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi dëkk yu ndawaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndawaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen diggante ak yàlla jooju waaye nag yàlla yu ndaw daan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Baabil nag mooy bu mag bi mag a mag ma noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xam le ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Baabil la ñu du ko tuddee Mardak mooy yàlla yu Baabil la mooy yàlla ji gën a magee ci yàlla yooyu ñu daan jaam kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jàmm waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la waaye bu dëgg ba mooy dee ca Baabil la loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire bu àdduna di wol jorant jàngale moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajawoo lool njéggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci kanam yàlla yooyu ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la suñ boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko suñ boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yépp mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sobe leen ci caaxaan yi ñuy dund lam jëkk a def mooy laabiire leen tere leen liñ nekk moom la alquran di tudd ci aaya biin wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qabli wa kunna bihi aalimin saxla bi yu nett li jële ci borom xam-xami histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom baay sama baay koy kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy borom yaay ji ni ko noppi mu noppi yaay ji dem ca borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la daal koy wax ni ko lii la wax baayam Asara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam ñu wax ni baayam def ko pes ni ko noppi loolu yi la saala bi yu indi ci xisasul ambiya ba ñuy tudde alxaraayis ba noppi nag dëgërale ko wax ci suñu borom wax ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimin
noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jox si mu laaj bàyyam ni ko lii la mu ko lii ay giléem lañ ak i nag akuk jur mu ne mu daal ni lii day mënta ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind foofu la xalaate asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul wax nañu ni baayam dafa daan yatt ay xërëm bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayee ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jariñ kenn du jënd ci moom bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex bu demee dóor bopp bi ne ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjët ci réer googu ñu nekkoon man la doxe ba ayibal gi muy ayibal xeram yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam jabatu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la saala bi yu nettale Ibrahim woo baayam baayam la jëkk woo ci bàyyi jaamu xëram Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xëram bokk sax ci ñi yett xëram yi di ko jaay Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam ko mooy ki gën a jege ci xolam mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk ko laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytalikuloo baayam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njariñ moom la suñu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu nu yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu nu ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima ta'budu maa laa yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj bi du dégg du gis amul kàttan ci mën laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak ndànkal ak i tegge akub yar wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te bu boobaa baayam mën na ko foj ndaw waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma son borom defal boo xam ni mayu la ko am na xam-xam bu ma bi nga mayut kon boo toppee sama laajee danaa woon yoon wu wér mooy li suñu borom wax ci alquran yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya mooy yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne am na ko kon topp ma ndax ma jubal la yoon yóbbu
yaa abati lima taabudu laa taabudi sheytaan mu ne ko yow sama bàyyi bul jaamu seytaane inna sheytaana kaana lirrahmaani asiya wax seytaane day dafa mooy yàlla mooykatu yàlla la yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmaani fa takuuna li sheytaani waliya mu ngi wax ni ko seytaane dafa mooy yàlla te it sab noon la te moo la dugal ci réer gii nga nekk te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dummóoyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko ba ko tere nag boole ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jëm léegi nag dama bëgg nga sori ma nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal mooy araghibun anta an aalihati yaa Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi mu ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay teggin taxul mu wax ak moom wax ju ñagas dane ko rek salaamun aleyka salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man bu ñëw ci yow benn war du bàyyi ko ci man du ci wax du ci jëf jëm si ci yow sama wàll bi danga ci mucc dinaa ñaanit sama borom bu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay gêné daf lay lor dinaa la beru yaag sama nit beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu yi ngeen di jaamu seen yàlla yi noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko dalee woon am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana mina daalliin nga jéggal sama baay ndax dafa réer waaye nag jéggalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ne du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom am la alxuraan bi nekk léegi wa maa kaana istigfaaru ibrahima li abihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu jéggalu Ibrahima kat jéggalu gam doon jéggalu baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya dem fay ne fi waxfir li abi innahu kaana mina daalliin waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam am na foo xam ni ay alxuraan boo xam dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni arayka wa qawmaka fii dalaalin mubiin lii moom dafay tegti la nit turu baayam aazara la baayam tudd waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la insha allah boo demee ci Sahih Buxaari nett na ci ab xadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk kanam gi fagg Ibrahima dina wax baayam ni ko ndax néewuma la woon bul moom mooy abu baayam ni ko tey jii de moom boo ma diggalee duma la mooy Ibrahima ni sunu borom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande waaye nee na bu mu waasu loolu da ko cee tegal ni ko àjjana nag dafa araam ci ay yéefar
noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoone yi ni ko alxuraan nettale xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamaasilu allati antum laha aakifun moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam ne waaw tamaas estati yi ngeen sax rek di ko jaam lu mu da leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu dof lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu leen ci roy waaye amul beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doye di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génnee di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alxuraan ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def boobu moom la ŋàññe yéefari inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu borom daf ko rafetlu wax ci benn aaya ni walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imaanin alhaqna bihim dhurriyyatihim Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor yi bëgg leen a yóbbu ci dëgg gi nga xam ni moom la nit ku ne war a taxaw di ko jéptaan ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam la wax ak aw nitam ngi leen afaraaytum ma kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni thumma yuhyiin walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu man de uma dara dudul yàlla yàlla moo ma bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey dama dekkalaat ëllëg même laa am ci moom xemam tefit mu jéggal ma samay bàkkaar ci bis ba ñu fay loolu mooy imaan mooy ngëmu Ibrahim ngëmu ku wammatu jox boppam yàlla ngëmu ku jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel akub texe gëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jégle ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariñe mbaa muy lor ku dul yàlla al-waahidul qahaar ngëm gii mooy ngëmu ko sunu maam Ibrahim alayhi salaam Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci lay xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaam mu waat ci yàlla ne dina ko dammute dana ko toj kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñuy jaamu amut njariñ amut lor te mënul leen a
mënta indil kenn lor ka koy lor du ko ku kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor mu bëgg leen na won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wone ko faam jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéel noonu la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu bàyyam woo ko ni ko Ibrahim tey de bisu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet gi xaj na danga am mbégteem xol ndax na ma la gis daal mënu jaxasoo nit ñi te mënoo am mbégteem xol tuddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje buñ masaan di génn nag buñ masaan jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xëram ya su jootal ko daldi door a dellu ci kër yi biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyi wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw mu gis ngant loo xam ne dana tax mu mën a wóote dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taarix bi te mooy fenktel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu leen wàll mu bàyyi ko kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ji nekk waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màpp saxla bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daanu mu jékki-jékki mel ni ko fakkatal daanu daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk day metti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw mu waat ni wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen woonee gannaaw ci xew-xew boobu ñu la sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima is jaa rabbahu bi qalbin salim is qaala li abihi wa qawmihi maada ta'budun ay ifkan alihatan duna allahi turidun fama dhannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dana indil boroom xol bu set wecc ndax waxoon na baayam ak i nitam den lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppe ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jortu ci yàlla mi boroom mi nekk ni noonu lay def ci yéen daal di xool vidéo yi daal di wax ni dama tawat am na beneen aaya boo xam suñu borom da ci nattali ne ba mu leen ne ma haadihi tamaasilu allati antum laha aakifun da leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa lahaa aabidiin ñu fekk suñu bari ko jaamu mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin yéen ak seeni baay ci réer gu metti ngeen nekk ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax sa dëgg ngay wax wala dangay fo dangay fo ci dima bu di suufeel suñu xërëm yi mun leen bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dhalika min shahidin wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin ay boo xam na la def waaye ginnaaw ba mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya booba ñu ngi def benn xëykal benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xiram ya def benn xiram bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi asalaamaaleykum mbokk mi bu fekkee ne lii ngay déglu neex na la ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ngir feeñal sa mbégte du la wàññi dara te it dinañu dimbali jërëjëf وفرجا عن جميعا يا حلي وارحم وبارك سمحا في كلهم ونجهم والطف بهم واغفر لهم